ndax yenti imam yu mag yi ku ci mag ku ne daa jàngal ka ko féete suuf. Li ma ko xam mooy suñ ne diw jàngal na diw ca jamono jooja liñ ci jublu, liñ ci jublu mooy jëlee na ci moom ab xam-xam. Maanaam nii nit waxe tey ne diw sàngam moo jàngal diw, ñu jàpp ne daa ñëw taqoog moom ay at wala am at wala sax ay weer, du caagi ni ñu jëkk ña muy waroon xam-xami xadis yaag waroon xam-xami fiq ya. Suñuy tudd nit ne diw ci ay shuyuxam la bokk, maanaam ci sëriñam yi ko jàngal la bokk, su fekkoon ne benn xadis jëlee na ko ci moom sax dañuy wax ne kii ci ay shuyuxam la bokk. Loolu lu ma tax xam la. Moo tax léeg-léeg nga gis ñaari imam, kenn ku ci nekk boo demee ca tarjamaam maanaam biographeem bu ñuy lim ay sëriñam da ngay gis ne morom ja tudd nañ ko ci, maanaam kenn ku ne doon sa sëriñum morom, doon sa taalibeb morom. Ndax la ko waral mooy am na ab xadis wala ab xam-xamu fiq boo xam ne jëlee na ko ci moom, nga xam ne moo ko ko wax mu dégg mu nettali ko. Kële it def noona, su ko defee ñoom ñaar kenn ku ci ne dañuy wax ne sa cheikhu morom nga. Noonu la xam-xam doon doxe ci jamono yooye. Biographie la nga fay fekk itam ñu naan diw mooy sëriñub diw la, lu mel noonu rekk la. Léeg-léeg nag tëgg la, léeg-léeg nag am ci taalube boo xam ne dafa ñëw taqoog akub cheikh nag jàng ci moom ba ab xam-xamam tasaaroo ci kookalay tasaaroo wala ca ñooñalay tasaaroo. Kenn ku ci nekk am nañu taqoog yow nag nga xam ne ñoom ñoo gën a siiw ci ñi ànd ak yow, ñooy nettali say mbir. Boo defee ay téere ñoo koy riwaaye, ñoo koy jottali nit ñi. Ñooña ay taalube lañ yoo xam ne dañoo def mulaasama ak seeni sëriñ. Al imam Abu Hanifa digganteem ak imam Malik wax nañ ne daje nañ ci ak aj ñoom ñaar ba am sax ak jollo sante gu siiw seen diggante ci wàllu xam-xam ci ay masala yoo xam ne kenn ku ci nekk ginnaaw dangaa nekkoon ci ab école. Dëgg la Abu Hanifa moom ak Malik moo ko jiitu, waaye nag daje nañ ñoo xam ne bokk nañ daje ci ak aj daal waxtaan fa ci xam-xam ba al imam Malik jóge fa wax ci moom wax yoo xam ne ay tagg la yoo xam ne daf ne Abu Hanifata maanaam annaasu iyaalun ala abi hanifata fi hada al amr. Nit ñi daal maanaam njabootug Abu Hanifa lañ ci mbir mii, mbir moom yi nag waroon xam-xam yi nee nañ fiq la. Ala kulli xaal jëlee na ci moom dara ci xam-xam, moo tax ñuy wax ne sëriñam la. Bu dee diggante Shafii ak Malik it nga xam ne moom ñoom ñaar dañoo ànd lu yàgg-yàgg, kenn ku ci nekk tagg sa morom. Shafii jëlee na ci Malik ndax sax mu warta u Malik bokk na ci ñi nga xam ne jàng nañ ko ba mu jeex, te ci li ci ëpp ci Malik la ko Shafii jëlee. Am ci loo xam ne ci taalibe Malik yu mag ci la ko Shafii jëlee, kon kooku la chaque ne cheikhum la. Diggante Ahmad ibn Hanbal ak Shafii itam noonu rek la demee. Maanaam ay ma yooyu daal seen diggante ak jàngaleente am na fa, tuxalante xam-xam it am na fa. Waaye nag ginnaaw bokk ñëwoon fenn fuñ nekk, kenn ku ci ne daa am foo nekkoon, kee nga ca Iraq, keneen kaa nga ca Madina, kële nekk ca Makka ba mu yàgg mu nekk Misra, kële itam nekk Baghdad. Te kenn ku dafa xam ne Ahmad ibn Hanbal ak Abu Hanifa kenn ku ci nekk Iraq nga nekkoon, waaye fekkante wuñ ci àdduna. Nag Abu Hanifa génn na àdduna lu yàgg, al imam Ahmad ibn Hanbal door a gane àdduna. Ala kulli xaal jàngalente gi moom li wér te wér mooy am na ci seen diggante. Allahu taala aalam. Baraka allahu fikum.